assalamualaikum papa wa ki moy dolou pulen nak ginaara ko taxé jox bo démé jox mako sama tante bu xol téla la golli baga saf saf bonni jey li la la dina gëni du bëgg diko safal moy lan bëgg mu saf dong du ni ni jey tokuma ab pal jini waw dolou pulé Hehehe, lah siapa yang mengini? Nampak sih? Dua lipulai dalam, sap sap.